waaw a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim sama gaay aca combat ya démarré na fi ci Kébé Ndourène waaw samedi 10 décembre 2022 premier combat préliminaire ngi noonu Eljon Aliou Gueye Ndanane waaw Eljon moo ñu woon ginnaaw Aliou Gueye lañ jàkkaar lool ndeysaan fi lay xewee fi ci Kébé Ndourène 10 décembre 2022 mise bi 500 000 francs CFA la Eljon Ngoundiane Gueye Ndanane Soob Diokul waaw Eljon soxla ndeysaan diggante Eljon moo njool mi ndeysaan ñaari njool lañu neexoon nañu arbitre waaw ndeysaan combat boobu woon Eljon la ak Gueye Ndanane fi ci Kébé Ndourène xelon koy puus waaw Gueye Ndanane ak Eljon avertissement pour Gueye Ndanane waaw beneen combat bi Sa Thiès 2 Jongolor Aliou Sène doole daan na ko pour na ko ndomo yanu door suuf da koy daanam déet daan na ko Sa Thiès 2 daan na Aliou Sène ba tey ci combat bi diggante Eljon ak Gueye Ndanane waaw ba tey dara xewagul waaw deuxième round arbitre sifflé waat na ko ba tey diggante Eljon la ak Gueye Ndanane fii ci Kébé mu nekk premier combat préliminaire waaw Gueye Ndanane moom ngeen jàkkaar lool Eljon mooy njool mi waaw Gueye Ndanane am na ngemu waxat na ko lu xew dara amagul Eljon Gueye Ndanane da koy daaram déet xel daan na ko waaw
Eljon daan na Gueye Ndanane Eljon daan na Gueye Ndanane General